alamin salaatu wasalaamu ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain bokk jullit yi tey ñoo ngi nii ci tefes gi Tëngéej muy dëppoo ñaari fan ci weeru shahrul muharram weeru yàlla barkeel bi kon di ñaari fan ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dogal ñu doxantoon bi ci tefes gi am doonu wutal ndong ay xéewal waaye nag ñu ne gis ne xéewalu yaram am na solo waaye nag xéewalu ruuy itam am na solo ñu bëgg rek fàttalante ak yéen ci kiimtaanu yàlla gu rëy gi muy albaxar di géej ku jàngal alxuraan ku nekk da nga faral di gis yàlla suñu borom di ko tudd daa bokk ci mbokk jullit yi li alxuraan di yare nit mooy di ko wan jëfi yàlla ngir mën cee xamee màggu borom bi tabaraka wa taala man cee xamee encore xéewalu yàlla gu rëy ci moom jaam bi waaye man cee xam ne yàlla du moroom borom la ndax yàlla fi mu ko féete kenn féetewu ko fi kenn bokkut ak moom yàlla kon bu mu boole kenn ak yàlla na wéetal yàlla tabaraka wa taala lii moom gis ak bët la yaakaar naa yéen Abdoulahi Moussa yéen nga doog a ñëw tefes waaw kon nag gis ngeen ko nii xanaa yaa ngi teewlu benn ay ci alxuraan bi wax ci albaxar géej ndax mën nga ñu ko jàngal bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa min ayatihi al-jawari fil bahri kala'lam يشأ يسكن الرياح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور الله أكبر déggal ji wax rek borom bi azza wa jalla nee na wa min ayatihi bokk na ci ay kawteefam moom yàlla mandarga yi mandargaal ak màggam ak rëy kattanam ak wéetam ci mbir yi yor ko lépp di ko doxal wa min ayatihi bokk na ci la wax de al jawaari fil bahar mooy gaal yi nga xam ne dañuy daw ci kaw géej gi yaa ngi seen gaal yi ne yi tax gaal yu naw lañ waaye ay bato yoo xam ne kal alam la wax alam boo ko xam mooy jamu alam montagne yu mag yooyu nga xam da ngay toll fële di ko seen waaw gaal yi mel noonu xoolal gaal li muy moom jëmmi gaal gi rek poids bi mu yore bokkut ak lam sëf ci bagage la ca nekk waaye lépp ànd ak loolu ak ndox ni mu nooyee du tee yàlla téye ko mooy dox ci kaw ndox mi waaw kooku kattanu yàlla moo ko téye waaye kenn bokku ci moo tax boo demee suuratul Luqmaan am na aaya yu foofu day wax ne alam tara waaye ba ma ñu fi aaya jooju yàlla nee na bu ko neexoon moom yàlla mu téye ngelaw yi ngelaw li ne tekk gaal yi duñ daw waaw na dégg ci kaw ndax am na gaal yoo xam ne ci ngelaw li lay waaw ngelaw li koy puus muy dem fa yadlalna rawaakida ala zahri yàlla ne tabaraka wa taala loolu day inna fi dalika la ayat ay tegtal mi ngi ci ay kiimtaan li kulli sabarin shakur waaye nag tegtal yooyu li muy bari li muy màgg kan moo ciy tegtalu mooy koo xam ne ab muñkat la di jullit wóolu yàlla di muñ ay dogalam di góorgóorlu ci fi ay ndigalam di muñ nag ba kanam di muñ ci xeeti muñ yëpp waaye shakurin koo xam ne day sant yàlla kooku ay jullit kon ña cay tegtalu ak li muy leer mooy ñi gëm yàlla yeneen ay ci suuratul Luqmaan jàngal ñu ko Abdoulahi ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور lim daaneel ay jële nga daaneel ay ji te ci géej gi lay wax ba tey ak li géej làmboo mu ne xanaa gisoo xanaa xamoo géej di daw ci gaal kon di daw ci biir géej ak xéewalu borom bi tabaraka wa taala bi ni'matillah nga xam ne day daw waaye mi ngi ànd ak xéewalu borom bi tabaraka wa taala yàlla moo ko téye la ca nekk ci xéewal ñu koy jëme dëkk ak dëkk di ko jëlee dëkk jëme ko dëkk lépp xéewalu borom bi tabaraka wa taala bi ni'matillah yow kenn bokku ci lépp yàlla def ko gaal gi dawee noonu yor yooyu mu yor yàlla di ko dawal ci kattanam lépp ngir wan leen min ayaati li yur yëpp kon min lenn ci kiimtaani borom bi waaye laysa kullu shay'in du lépp mu ne inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur ay tegtale ngi foofu yoo xam ne ba tey sabarin muñkat bi di bari muñ santkat bi kooku ba jullit xaqan kooku moo jiy tegtal bi ci xame yàlla kon gaal ni mu diisee ak li mu lamboo lépp ci kattanu yàlla xéwalam muy dox ci kaw ndox ak ndox ni mu nooyee te du nuur du lapp mën a dox jóge kon nag daw ay junni kilomètre loolu budul kiimtaan amul kiimtaan gu rëy la yàlla na ngeen ci bàyyi xel moo tax ñu bari ci nit ñi li leen dal fi leen seytaane jekkoo mooy ñàkk a bàyyi xel kiimtaanu yàlla wa inna kasiran
الناس عن an ayatina la gaafiluun ñu bari ci nit ñi suñuy kiimtaan dañ koo sàggane duñ ko sax bàyyi xel dañ koy romb rek di jàll moo tax jeneen ay ci suur Yuusuf ca mujj ga wax na fa loolu wax li ma ay ji ma dégg Abdoulaye وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون ay ji ko jiitu la soxla وكأين من آية في السماوات